لأن بيكي دي سيتم ني كيب كو خامني لولا يالا واخول خاموكو انا بابا سباس باس غاتاج لونا ديغ لاي لاج كو خامني لولا يالا واخول ريك خاموكو بابا سباس باس غاتاج لونا da julit warna yegg ci di yek yalla ba lu ko yalla waxul mu xam ko utax li cheikh abdul qadir al jilani wax ni yalla kuko xaar ci jakk du la fa fek la ilaha illallah neena yalla kuko xaar ci jakk du la fa fek parce que xamna ni fofu moko mom motax du fa xaar nit ñi fi ken fogul ni moko mom fa lay xaar nit ñi yalla ng lay xaar te faqir ma yalla ng lay xaar ci miskin ba yalla ng lay xaar ci ka amé bor te bu ko fayul ñu saggi sagam te sagam warul saggi yalla ng lay xaar fofa yalla ng lay xaar ci ka ñu tuumal da nga xam lo xam ni boko waxe tuuma bi deñ yalla ng lay xaar fofu gis nga yu mel non fofa la yalla ne motax fagn ko foge du fa ne fagn ko foge wul fa lay nek